Salam alaikum suñu mbokk yi diñu sétane comme ni ngeen ko xamé rek yeen ngi suivre Sainte Télévision à Deuil TV ci sen émission Cadeau Immigré. Tay nak Cadeau Immigré dafa ñew rek tay fi ci Bilbao fasiyene rek dugg ci dëkk bi fasiyene tam xous ba lekkéco pour indi thème bu am solo bi xamné mom rek lañu tek tay moy gëm sa bop ndax gëm sa bop dafa nekk lo xamné lo am solo la té yakana ni bép immigré dafa wara gëm bopam wara xamni tay on n'est pas inférieur des tubap non wara xamni tay yalla may nañu ay notion yo xamné ci fann yu bari lo xamné lo am solo la immigré mëna gëna gëm sen bop mëna gëna gëssu peut-être immigration bi fi amone ci ay jamono ak bi bokatul bobu xeyna njaay mi doxna mais tay gis nañu njaay mi tay indina ay lorangé ci nit ñu bare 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 ndax ñen ñi ñak nañ fi seni kayit xeyna dañuy jaay li xamne dañ koy téré diko jaayé fi xamné mom lañuy téré ba ñu bari ñak nañ fi seen kay tay ñi gis fi tam ay yeneen type de sénégalais yu xamné dañoo dem défi seen formation muy sur le plan commercial muy sur le plan technique muy ci plan yu bari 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 tay ba ubi seen entreprise wala ubi seen boutique wala ubi seen restaurant tay di employé sax ay tubab yoyu gis nañ ko fi tay lolou rek lañuy indi tay fasiyene andi ci suñu mbokk immigré yi ñu waxtaan ci suñ fa joggé tam dañuy dem rek xous ba dem séti suñu ben dom Sénégal bu nek ci dëkk bi andak ay mbokam andak ay xaritam créer sen coopérative parce que lolou c'est très important dama wax ni tay su fekkone immigré ñu ngi dajalo fukk immigré yu nek dajalo créer sen coopérative créer ben boutique wala créer ben mbir dina nek lo xamne lo am solo la tay fofu ñu fasiyene dem après inshallah rabbi gis ngeen ni am na sax ñu xamne defal la ñen fay keuyit lolou yep na ñen ko won su kaname mu nek lo am solo kon nak mbokk yi yene ngi suivre sen émission Cadeau Immigré tay ci thème bi xamni moy gëm sa bop kon ñen dem ay doomu Sénégal yo xamni liggéey nañu liggéey wu am solo modi rek taxawal nañu ben GIE bu xamni tay bolé nañ sen doolé bolé sen amam ba di dimbali Sénégal yi di len jappalé di len engager di len défaral ay kayit ci anam jo xamné anam ju wor la assalamu alaykum ma ngi nuyu bép sénégalais ak bép doomu adama bi nek sey diaspora bi di nuyu immigré yépp di len gërëm di len sante man ma ngi fi lekkëcio tuddu Ismaïla mais ñu may né Maodo tamit si niñ ma ko gëna xamé ci tour bobu voilà tay ñu ngi fi lekkëcio ñëw bëgg len présenter li nga xamné moy suñu projet yi nga xamanteni mom lañ nekk di def tay suma la rek kan moy Maodo lo may wax tay voilà Maodo moy ki nga xamantene ben jeune sénégalais nekkon Sénégal nek fa di nekkon fa di dan sama doolé ba yalla def ma ñew fi Europe di continuer sama activité ñew def fi investissement ak sama xarit yo xamantene bu doon ben équipe bu soudé nek fi di dan suñu doolé am fi suñu projet yu bari bari ñu investir mu doon lo xamantene lu positif si li nga xamantene si walu immigration daal tay ma wala suma laaj rek tay premier point bu ñu ñëk laaj moy ci walu restaurant tay lan mo la gëna xir nga ñu ngay andal nek ngay nek ñu taxawal seen équipe bu bi ak restaurant tay lan mo la ci gëna motivé voilà li ma ci gëna motivé moy and bu dëgg bu ñu and tamit parce que lo gis rek deug mokoy moy jitu dal donc lolou mo jitu ñu and ba xamne li dal and bi dal warna andi lu rafet mu andi sañ mu jox ñu sañ ba ñu ñew investir ci restaurant bi nga xamne tay wax deug yalla bép nit mu fi ñew muy tubab muy mbokk nit ñi ñuul ñi tamit mbokk sénégalais yi tamit di ñew vraiment di némé ko ci li ñuy def fi waaw grand yamar li tamit soko gisé moy li nga xamantene si walu immigration tay sénégalais yi manam ñun sénégalais yi tay fuñ toll ni waron nañ fi wésu fi ci Europe ndax amon na ay jamono bu ñëkk ba suñu xéet li melni sénégalais
ñoo jitu fi Europe ci xet yu bari. Donc lolu su démé ba am mu amone ay instant yo xamantene restaurant yi ak locuteur yoy magasin yu bari sénégalais yoron nañ ko fi mais tay so gissé magasin yoy bon tay tej nañu amatul ben suivi si kaw ñak dégo ñak jappalanté ñun entre suñu bir sénégalais que nit su ubé dara nga ñew taxaw ko so waré dem jënd fenen sa nga ñew jappalé ko jënd fofu nga xamné ki sa mbokk lo tamit parce que réussite homme c'est réussite le yoyu en général da fi manqué quoi en général bop sa bop lañuy démé quoi motax ñun tay biñu ubé li tamit suñu groupe bi nga xamantene tay ñun ñoy dem moy ñu ubbi li moy manam tay wax deug yalla ki melni Viviane di jabaru sama associé bi nga xamantene moy Baro Diatta di ki tamit muy Deliane Diatta moy jabaru suñu benen socio bi tamit Bouba Diatta mungi mom sa mungi Angleterre tan yi fa la nek di door tamit ay projet yo xamantene yu rafet tamit lolou yep ci yeungu yu ñuy yeungu la donc affaire bi dañ ko yaatal dañ ko élargir parce que bu ñëk ba Espagne la won fi mais après dañu dem ba Angleterre ñu fay créer ay affaire yo xamné tamit vraiment lolou yep ci suñu pass pass moñu ko permettre tamit tay tam di gëreum ki nga xamné tamit moy sama soxna té wax deug yalla mom jigen bu mën gor la quoi nak tay tay ji goor su fi nekkut sa ñun ñi du goor tam suñu fi nekkut ñom mom ak ñi nga xamene ñoy yenen famille vraiment taxway goor lañuy ki quoi donc exemple gigen la bo xamantene vraiment taxwayom toujours fi mu nekk rek man damay contane dal mom dal li la mënon wax ci affaire bi nga xamantene moy projet yi nga xamantene mom lañ nekk di door fu mu toll ni wa ñak jappalante bi suñu biir liko waral moy en général sénégalais dafa parfois ben idée diw duma ëppalé wala diw mi suma démé jënd ci mom daf may ëppalé suba alal ay affaire yoyu la plupart genre esprit yoyu mo ñi xawal limité ci ben domaine donc daf melni dañu joggé suñu réew mais biñ fi ñëwé tamit parfois genre course lay doon bo nga xamantene ki mako wara ñëk am wala man amna li Sénégal man amna lele ki warta am mom wala affaire yoyu donc suma ko jappalé moy gëna dem que man duma dem wala ëlëk ci biir dal momay gëna réussir dal té je crois que mbir mi du fofu parce que tay ki su amé yobbu kale am yobbu tamit en général day gëna saxan donc day doon ben grenier bo xamantene pep pep moy dugg ba mu fessal grenier bi quoi mais donc lolu suñ ko deful dañuy nax suñu bop quoi motax suma la mune wax en quelque sorte li ma xalat ci domaine bobu lancer bobu moy li nga xamantene vraiment ñeukante bi la quoi course bi nga xamantene mo nek suñu xel ñuy xawa iñaanante suñu bop te yoon bi du won fofu suñu togay jubo rek bokku ay xalaat rek en général amnañu experience du bir bi du affaireu philosophie ça mais yalla may def nañ lo xamne ñun sénégalais suñu togay xalaat science bokku ben affaire rek mu doon lu deggu rek mën nañu créer lu ne ci aduna bi waaw motax tay amnañ sañ invi Sénégal ñu fay investis ga def investissement fofu mais tay tamit jox nañu sañ ñu ne fi tubab bi duñu ëppalé dara tamit dañuy investir fi bokku mëna doon lo xamantene vraiment ñu def lepp dans lu légal li nga xamantene vraiment tubab bi su taxwé tam dalay respecter ci lolu respecter la xamné yow li ngay def amul ben lu lëndëm lu ci nek néko dans le marché noir néko di def di jaay fraude néko di jaay drogue manam li ngay def c'est légal bëcc ndar kam nga koy def té inspecteur bu ñoo xol tam xamné yaangi tégal lepp li nga xamantene ci kaw yoon nga ko nek di tégal parce que c'est très important ci domaine bobu parce que rew tamit mëno fa nek né ah man dé fum toll ni lepp luma liggéey duma fi cotiser dara duma yokal wa rew mi dara lepp luma am Sénégal la koy sandi fele la koy sandi profito rew mi dal di dem sa yoon parce que da ngay xalat tamit euleuk say dom dinañ fi juddou say dom war nañ fi am wërseuk say jarbat war nañ fi am wërseuk rak kenen tamit war nañ fi am wërseuk donc rew mi tamit so fi nekké def fi ce devoir il faut apporter un grain de sel tamit fi nga xamné ci réew mi tamit pour mu doon ben pérennité bo xamantene ëlëk ku fi ñoo mën fi xaj tamit waaw nga baña bayyi Sénégal tamit parce que ëlëk fa lañuy déllu donc li ñuy investir c'est pour ëlëk mu jëral ñu leneen Sénégal tamit té suma réew sen jarjar ci projet fa la tambalé bay ak sécurité
waaw jaar jaar ci projet yi moom loo gis début boo gis day dafa métti nag waaw parce que gëm gëm tamit si la waaw parce que nit soo gaawee caalit rek en général mun nga jënd dàll bu bees sax nga koy waaj a sol sa jaawale gauche bi ak droite bi mais da ngay taxawaat bu baax ah sa mind ne la ah fi nga dugal tànk bi du foofu nga defarwaat donc début bi en général noonu lay demee tindi nga xaw a dugg si ay tolof tolof nga taxaw defarwaat ne ah cheminement bi may jël nii donc du cheminement bu baax donc ñun loolu dal nañu mais si kaw li ma la wax rek mooy gëm bi ak xam lan moo ñu taxoon jóg donc bi mu demee ba commencé jeune parce que projet tamit doo ko ubbi rek ñu ne na la tudde 3 mois 4 mois nga commencé lekk fruit bi donc il va te falloir lu mot surtout fii Europe parce que taxi yi ngay fay dafa bëri lu bëri di nga ko fay genre ibabeek affaire yooyu yëpp TVA bi yooyu yëpp affaire yooyu yëpp dafa métti donc sécurité sociale bi yëpp yi nga xam ne liggéeykat yi nga jël yooyu yëpp da nga leen koy assurer tamit yow sa bos tamit donc pour sa retraite ëllëg donc yooyu yëpp soo koy xool dafa xaw a diis soo moytu rek da ngay caalit dellu ginnaaw mais nag soo demee ba nga xam am ñi nga xamante ne ñoo lay gérer affaire yi nga xamante ne fii lu ñuy ne bon gestor yi dañ lay won cheminement bi nga mun a taxawaat bu baax nga xam ne ah affaire yi du yomb nag donc en général projet yooyu soo ko ubbee il faut nga am battement 2 ans ba 3 ans nga mun a nekk à jour nga mun a commencé gis récolte fruit bi nga xamante ne yow loolu nga jotoon investir donc loolu tamit lu am importance si wàllu investissement donc soo ragalee rek doo dem donc qui ne risque pas n'a rien. Viviane, actuellement, qu'est-ce que tu veux faire pour Dani? Je vais faire des choses. Waaw da nga di créé ba ay yeneen ba restaurant waaw ñu créé yeneen restaurant nit ñi gën a ñëw rek soxna Sophie ñu ngi lay nuyu ngaa leen di nuyu. Tey menu bi ci wàllu côté Sénégal ceebu jën la ñuy togg nii moom la tuub nii ak yaasa ginaar moom la ñuy jox tey. Alors si le plat espagnol. Plat espagnol ñu ngi togg benn soup bu ñuy wax marmitaco soup jën la jën yëpp mooy marisco kii la caldereta la tuub. Ba pare léegi dañuy def rodabajo xaw ma nuñ koy waxee alo parce que man njoolaa la ak merlousa bi salsa verde sauce verte et lubina jën baa xaw ni rog dorat moom tamit moom la ñuy def ci suñu plancha bi ak sepia comme ay calamar waaye bu gën a rëy bi tamit boobu ci plancha. Thank you.
tay sofi gis nañu ngeen taxawal lu am solo muy mbekté bép sénégalais tay bép doomu adama su gisé li ñi ay sénégalais ko défar fierté na suñu bir xol tay na la xalat bi ñëwé ci yeen ba ngeen ubbi lu melni yamar li nga waxé deug la pourquoi pas duñu gëm suñu bop wa buñu bayé suñu réew tamet ñëw fi Europe dañu wara gëm suñu bop liggéey créer suñu société dal liggéey parce que tuba bi tamet ñu ngi dem Afrique di invertir di liggéey pourquoi pas ñun bu ñëwé fi mënu ñoo def lu mel nonu waaw bo gisé tamet ñëw ñu liggéey di dajalé nan bu suba ma défar sama négoce propre négoce sama bop pour lan mëna défar dara dal pour nit que parce que yaakar naané nit ku nekk bi nga bayé sa kër dem voyager wala nga nek ci Sénégal ci bopam toujours da nga wara soralé am sa liguey bop waaw am sa liguey bop nga liguey mëna réaliser lu baré waye nek di liguey pour ñeneeni wala liguey di pour tuba bi lolu baxna torop waye jappalé wul kenn parce que liguey mom nu mu yag liguey jambour mom kenn momuko tay di nga liguey bu suba nga baña liguey waaye lo yoral sa bop mom bu baxé tamet ya ko mom bu boné tamet ya ko mom motax ñu sumbu suñu restaurant bi bokoko ak suñu mbokk yi nek fi nek ben ubi suñu restaurant di liggéey waaw pour tamet suñu dom ëlëk ak suñu mbokk yi tamet ku ñu mëna jappalé rek nañ la jappalé ku bëgg ñëw ci restaurant bi ñu ngi yor suñu ay numéro téléphone bo xamul dëkk bi tamet bo woté ci numéro téléphone bi moy sama portable wala portable sama borom kër wala portable suñu socio tamet muy Viviane Diatta numéro yi tamet après na len ko jox ñu pour ku soxla dal pour ñëw rek mëna joko ak ñun ñëw ba fi waaw restaurant bi nak mu ngi tuddu Jori waaw Jori nak ci Jola ku déggu Jola dina xamné Jori moy kay lek waaw lutax ñu def ko nonu pour delu tamit touti ci suñu ciosan kuy jola bu déggé jori rek dina xam lu mu signifié ñew fi waaw ñew bi nak yombona torop parce que peuple bu ndaw lañu nekk té tuddu Lekecho ci Bilbao fo munta ag Bilbao rek nga lajté fan moy Lekecho rek dinañ la orienter ba nga ñew ba exi ya mak salam inshallah mu nekk lu am solo yeen plat gën fi top bu yeen xétu plat waaw yeen xétu plat waaw waaw pla yi tamit ñuy toggu fi ñu ngi toggu pla principal yi moy suñu toggu sénégalais lu démé né suñu culture touti Sénégal moy démé né kébu jeen nga xamné tuba bi sax ñom danaka bobu lañu gëna xam waaw amna tamit mafé mafé mom wax dëgg yalla tuba bi xamuñu ko won waye danaka tay mom ci restaurant bi pla principal bi tuba bi di ñëw di lajté moy mafé waaw ma fi tamit bëgg nañ ko lolu ak suñu ciébu jola bu ñuy naan ciébu jola muy sebong bobu tamit tuba yu bëgg nañ ko torop ak yenen yenen waaw suñu toggu africain yi tamit ñu ngi koy toggu bu baax di koy joxe tuba bi te tuba bi tamit ñu ngi koy lek gën ka bëgg waaw ak lek tamit muy lek fi pay basque tamit ñu ngi leen koy offrir di leen di togal tamit sen lek ku bëgg ñëw lek suñu lek africain mu lek ku ñëw pour lek lek sénégal lek sen lek basque mu lek ko tamit ak tamit lek lek mexicain ñu koy offrir ñu koy joxe fi tamit bi nga xamné bokul ci suñu ciosan bokul ci ciosan ñi waye man ci sama jaar jaar yi yépp dama jang ba man lek mexicain parce que xamone na ben xarit mexicain moma jangal ba ma man ma ñew nak mané ah fu nekk ni pourquoi pas du ma rahalé lek bobu waaw rahalé nako té yeuf yi doxna torop waaw ay lek yu yomba défar ñu ngi ci liggéey dal ah bo gisé tamit tubaab yi ñun tubaab yi fi ñew di lek ci ñew dañuy sét ci dañuy ñew ak lek yi ñu leen di jox lek sénégal yi ñuy toggu di leen di jox dañuy ñew dañuy contane ba légui da ngay gis tubaab bu taxaw ne la fal la sen fo dekk ñu ne ko sénégal ñu ne ñu sénégal fal la feto
ñu expliquer len fu mu feto ci Afrique waaw ngay gis ñeneen yi tamit buñ toge ñu naan ah bëgg na dem Sénégal dem xol parce que lima gis fi ci lek yi ngeen ñuy jox jar nañu ñu dem xol dem xam seen dëkk bi tamit mel lu mu ki lolu tamit ñu ngi ñaan ci ministre de tourisme pour mu def tamit effort bi nga xamné man nañu joko ak ñom faciliter len yoon bi buñu mëna dem Sénégal xam tamit suñu réew xamalé ci ay culture yi nga xamné ñun peut-être fi amuñu numa koy waxé amuñu connaissance yu bari pour mën len expliquer lepp dal waye bu démé ba fofu dal mën na am fofu ñu mëna xam dal li len déssé xam waaw motax ma ñaan collaboration ci bép gouvernement bu Sénégal bi tamit ñu def ci effort trop ci walu tourisme bi parce que tourisme bi moy défar réew moy développer réew tamit waaw lool bu amé rek ñun ñu nekk fi tamit di len di wax touti affaire Sénégal dinañu gëna am courage pour mëna sol sen dal dem xam suñu réew wa assalamu alaykum wa Europe wa Sénégal ñëpp ma ngi leen di nuyu Khady Ndiaye fi Espagne Bilbao ñoo ngi sante ñëpp di gërëm ñëpp waaw ñi ngi fi ci sen restaurant Jori fi lañuy liggéeyé waaw fekk fi sama mag sama grande sœur Sophie mu baax lool wax deug yalla bi ma ñëwé mu dalal ma dalal ma wax deug yalla yiir ma mom dal mom ñun amuñu fayam ñu koy sante diko gërëm ma ngi nuyu ñëpp nak di sante ñëpp vraiment contane na torop si ñom fi dal mom wax deug yalla ño bokk nday ak bay ñun ñëpp ben lañu Bibiane ngi fi ñom Isma xam nga mom dal mom man dal mënuma wax sax ndax dal wax deug yalla contane na ci ñom yalla na len yalla doli jappale dal jappale ñun ñepp ci katanu yalla waaw okay tay so ñewé ba gis ak toi buy lek ay ma fait façon yoy nu lay def yow en tant que sénégalais ah damay contane rek ndax xam nga nak wax deug yalla suñ culture ñu andiko fi tuba bi tamit jappale ñu xam nga restaurant bi mom machallah ñi ngi ñaan rek yokku ca kaw ca kanam waaw wala sénégalais yaangi fi ñu ngi tay ji gis nga ñu ngi togg suñ ciébu jeun bu xonko def ñu ciu yapp mom dal yep dal machallah tuba bi dal ñam nañ ko dal ta xamna doon ñuko baye parce que restaurant bi togg yu saf lañuy togg yu neex waaw bo ñewé dañ la dalal ak yir la wax deug yalla ñi fi ne dal mom ñepp am jamm waaw ñu ngi ñaan bu jëm sa kanam rek mu nekk lu am solo tay gis ci ñu tam da ngeen tambali ci ben boutique waaw mu mu déwé boutique bobu bala ngeen yu restaurant bi waaw boutique bi machallah lima la wax boutique bi début bi comme nima la waxone début bi dafa metti mais boutique bi après liñ doon def dal dafa sérieux nax liñ fa doon jaay lepp set gëm ko di jog gudde ak beccëk di liggéey duñu nelaw nelaw bu doy manam di ñafé rek waaw ba paré di serrer la ceinture parce que nit mëno am ñaar fukk di dépenser fanwer so amé ñaar fukk da ngay lek fukki dërëm den ci fukki dërëm donc muy mëna jur pour investissement bi mëna gëna gëna yaatu mu mëna andi lenen nga mëna progresser donc lool c'est très important donc biñ ko commencé gëm ko affaire bi di ñew ndank ndank muy metti mais ñu seug ci rek ba boutique bi dem ba finalement 4 ans yi vraiment tuba bi tamit uy suñu parce que liñ doon def dafa sérieux ba paré set té bax té produit yi gaay bëgg ko vraiment affaire bi daal di dem ba am ampleur bi nga xamantene finalement dafa dafa tak comme beccëk ndarkam waaw affaire lèr nañ nak boba nak bob lañu kié ba dem mu na lancé wu tamit ci restaurant bi ak yenen waaw ba lañu dem ci fofu yépp nañu dem ba boutique ba séti boutique ba «
xamal immigré yi né and moy dolé parce que tay fi Europe tollu ak jafé jafé yi xamné amna Europe tay suñon bolo ni di jëma créer ay coopératives di jëma créer ay société di jëma créer ay restaurant ak yenen tay dina dimbali immigré yi ndax ñi xamni tay ño créer mbir mi di employer plus de 10 personnes defal len ay kayit tay ñepp nek ay sénégalais c'est un exemple pour tous les immigrés woné rek né taxaway bi xamné war nañ ko am moy taxaway positif di créer di bolo ndax suñu bolo rek tay dinañ mëna yëkëti lu bare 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 sa dimbal gëna yok ci ñeneen ñi nga xalaat donc lolu motax ñu di dem ba fu ñu nekkon nonu moy bar ak restaurant parce que dañu bëgg def lek sénégalais ñi xamoko ñuko mais dinañ ko xam parce que nous nga xamné mësu ñu dem Sénégal mos lañ ko mu neex len ay téggu jeen ay yaasa ay mafé ay soukanya yu yépp gaay ñoo ñu né jëm len def lu ko len ko defé man ñu jappalé parce que lekk bi dafa neex parce que xamuñu ko nga xamné dem lu ba bon ci boba nak gaay ci ko donc fi lañu commencé fi moy manam le berso ñi gis né tay am ngeen ñu bari yo xamné yeneen di jappalé ci kay di liggéey ci yeen fi magasin bi ñaata ñoo fi diggé xawma 5 xawma ñaata personne ci ci suba ñaari nit manakisma sama socio bi ci ngor tam ñaari nit donc ce qui fait 4 personnes mais et bi ñëwé ñet nit ñoy liggé fi non juroom nit ci suba puisque liggé bi lay gëna bëri donc juroom nit ñoy liggé fi en quelque sorte. Donc ñoo ñëpp ñu ngi ci condition yu normal ak ouais condition yu normal parce que ku nekk da ngay liggéey ak contrat du liggéey bu nga xamné da ngay ñëw rek dugg daf comme lu mu la nekk donc ñu liggéey ak contrat yu normal ñu ngi cotiser tam sécurité sociale pour en cas bu ñuy retraité tam am lu ñuy ki donc condition normal comme liggéey tubaab rek ñu demé ci tubaab bi non lañu liggéey ci même condition. Baro mu ngi soga aksi bon mu ngi garé camion bi ni fum tolni ni ngi wacce marchandise bi parce que chaque souba dañuy mom day téla fa jorou nak heure bi day fekk aksi na ñu nekk ci civité bi di wacce dank bala client yi bi gëna bari dafa doon lo xamantene lu rafet la parce que fi mom dañuy fogné ñu ci gëna bari fi da ngay nekk fi ngay tok rek ngay am xaaliss. Mais du lolou ñafé la fi da ngay téla jog di ñëkënté di do daké pour mëna am dara lolou ñuy jotta am nak ci astour lu neew lolou lolou lañuy jéma woné Sénégal diko yobbu Sénégal di ci jappalé ay doomu adama yu bëré bëré action yu ñuy def ni tay ci wal na la tud yëngu yu ñuy def ni permettre na tay ñu ci jël ay doomu réew mi sa ñu ci liggéey gis ngeen restaurant bi kon li tay da fay firndel andi preuve à l'appui woné ni yëngu yu ñuy yëngu ni rek taxna ñu jël ci ay sénégalais yu bari tamit di ci liggéey jël ci ay doomu réew mi di ci liggéey kon immigration bi tay dafa wara doon dona li tubaab bi mën xel bobu ñu am xel bu macc bobu di am ba ñuy jël nit ñi ñuul ñi fay liggéey kon di leen liggéeyal kon ñun tay am nañu possibilité bobu di def lolu de créer ay action kon so ñoy immigré yow da ngay ñoo prouver ni carrément tubaab bi du question ni der bu wex bi daf lay dominer à tout moment kon vraiment ma ngi saluer initiative bobu di japp di wax tamit bepp doomu nit ku ñuul surtout sénégalais bi fi nekk ci bir réew mi tamit nañu jappalante mëna doon union parce que seulement l'union fait la force. OK kon gis nañu tamit kérok sa preuve bi tamit moy monsieur le maire bu fi limu wax moy yëngu yu ñuy def ni ak xel mat bi nga xamantene sénégalais am nañ ko amul benen doomu xet bo xamne joge fenen ko xamne wal afrique ñew
am idéologie yoy am possibilité yoy di def genre action yi genre liguey yi di créer ay emploi di créer ay projet affaire yi di gëna évoluer comme ni muy évoluer ni kon ñun sénégalais tay ñu ngi woné preuve bi à l'extérieur di woné ni carrément ñun liguey mo ñu taxa jox du tiaxat mo ñu taxa jox fum tolli tank bolo ñun sénégalais yi don ben di créer ay GIE bi ñu mëna dem parce que ben bi da fay xawa dis lolu kon vraiment ah lool rek lañ leen di ñaan yeuf yaang ni ñu ngi gor gor lu nak ndax terrain bi nak war bi yomb mais nak suñu nga xamné éducation bi ñu amé depuis Sénégal am pass ci walu yëngu yu bëré bëré ak manam duggu genn yi nga xamantene wax dëgg yalla yalla baxé nañu ko ah ci doomu sénégalais kon vraiment duñu rus am gëm sa bop xam fa nga joggé du xam yaay kan dafa doon lo xamantene lu am importance ci walu immigration ci walu immigré bi fi lu melni Madrid magasin yu bari ay sénégalais ñoko yoron mais tay sénégalais yi magasin yoy yep tej nañu ay pakistanais ñoko yor légui actuellement lu ko waral moy soxoranté suñu biir gis sa frère sénégalais ubi ben genre activité bu melni au lieu nga jënd ci mom ngay dem fenen parce que bëgënte wuñu dañuy wax suñu biir ni rek sama mbokk sénégalais mais parfois amna lu bari li nga xamné dafa dess kon jappalante bi dañ ko wëra gëna insister gën ko def nak ñu mëna jëm kanam so gisé sa mbokk mu ngi souffrir taxawal ko dang koy taxaw bu baakha baax jappalé ko soko mune jox ay conseils yo xamanteni yu positif yo xamné du koy jëmale kanam lo mëna def rek jappalé ko nak lolu mëna dem kanam parce que réussite tom c'est réussite la kon su réussiré dina mëna don lo xamanteni gannaaw ëlëk yow su dé ndëriño ci sa frère wala sa benn cousin mën nako ndëriño ëlëk jël ko muy liggéey fi nga xamanteni défar ko contrat muy cotiser sa kayit ci li nga xamanteni moy sécurité sociale dafa don lo xamanteni lu am solo motax nit soko jappalé ëlëk ding ci am ndëriñ yow su dé kiwul ci yow directement mais indirectement mën na dem ci sa benen parent kon lu am importance lolu nit ñi dikoy gëssu dikoy soralé ci walu nelu tuddu suñu dundin fi Europe bañ iñaanante bi bañ sisante bi bañ xol nit ke ci li nga xamantene bu lo xamne yobbu ko pour mu soxlo lolu dafa rafetul waw gis nga comme ñew nañ ba ci boutique bi gis boutique bi nu mu démé vraiment gaay ñi nga xamantene ñu ngi fi liggéey ñu ngi fi amna ñen ñi nga xamantene sa fekku ñu leen fi parce que ngor lañuy dem parce que dañuy def ay tour de rôle ñi suñu ñëw suba ci ñi daal di ñëw ngor gi quoi donc yalla def na tamit biñ ko ubbé depuis bobu léegi créé nañ fa ay emploi yo xamantene vraiment machallah gaay dañuy ñëw di liggéey di cotiser comme il le faut ñu def lépp dans le si lo xamné lu légal tamit waaw jox opportunité liguey kat yi tamit créé nañ fi tamit ba dem ñi nga xamantene yalla def na ni ñoo leen defal keuyit tamit ñu am fi keuyit wa grâce à boutique bi ñu am fi keuyit mëna dem Sénégal séti seeni njabot yoy yep dal vraiment don na lo xamantene dal lu rafet ci li nga xamantene moy yëngu sénégalais fep fo xamantene dem na fa parce que tay suñu doone ben rek mën nañu créer suñu propre ay coopératives yo xamantene mën permettre sénégalais bi au lieu muy daw di top ci tuba bi pour ñu défral ko contrat parce que dëkk bi gis nañ fi ño xamne def nañ fi 10 ans ñu ngi daw di out contrat duñ ko mëna am waaw parce que lolu tay ji su doon daño amone ben genre esprit bo xamné collectif bo xamantene dañuy tok di créer ay projet parfois lolu dina sauver jeune yi nga xamantene tok nañ fi ay at buga dem séti sen ñi am nañ fa ay jabar ñi amone nañ fa ay jabar ba am fa ay dom mais mënu ñu déllu nak lutax mënu ñu déllu moy jafé ñuy rencontrer parce que da ngay dem ba wara am ces 3 ans parce que fi so amé preuve 3 ans war nga mëna am contrat ñu défal la keuyit nga mëna dem di voyager Sénégal di déllu ci mais contrat mën nga am preuve ba paré so amul contrat do mu se mëna déposer pour am keuyit donc jafé yoy yi di am yoy yep après so amé parce que gaay sa waxtu ki su joté contrat su joté duggal keuyit joté da ngay dem ci usine Touba bi wala nga gis Touba bu am ben entreprise nga dem solliciter ko nga ne ko défal ma li du la ko defral parce que mënu la fa jël
parce que charge nga koy andil parce que dula ko meuna defal ba pare to dula meuna fayal sa sécurité sociale sa bop motax gaay dañ fi jankontel ay problème yu reuy yalla def na nak ñun bon ñu ngi ci geussu di ci jappalé ay doomu adama di bëgg yi woté tamit di def ñu ngi lancer appel bép sénégalais bi nga xamné fo nek tamit sude yalla may na la ben na la tudé ti pass pass may la yenn moy yi nga xamné ci walu xaaliss tamit dajalel say mbokk sénégalais ngeen mëna associer mëna def genre projet yoyu xeyna di nga mëna dimbali yenen sénégalais ñu mëna doon li nga xamantene ben comme limay wax toujours li ñoo fait la force ñu xamné du ben rek ñew ñu bari ñoo fi ñew té ñun ñëpp ay sénégalais ñun ñëpp ben lañu quoi man may tudé Viviane nak Viviane Diatta madame Baro may gëreum suñu jëkkeer yi nak Baro Diatta Ismaël Koli ak Bouba Diatta wa ñu ngi fi nak dañu yema gor gorlu nak comme jigéen yi fi ma ngi ñaana bép jigéen ak bép gor ku nekk fi même immigranté bo ñëwé bo démé bép benen dëkk da ngay jema réaliser comme gaay ni ñuy défé dal comme tubaab yi niñ koy défé suñu dëkk kon bo ñëw na bu naan ah li mënul nekk il faut nga jema insister nga naan lepp lo gis mëna nekk da ngay jema essayer ba xam naan il faut que ma essayer bu baxul moy baxul bu baxé ma continuer ñay fi tamit may gëreum sama suñu maggi Sophie ak sama rak ji nenné ñun ñetti yépp fi nekk di jappanté ñun ñëpp di dugg bueno di xey suba ngon di naan dañuy jëpp jappalanté pour suñu doomi ëlëk waaw grand yamar gis nga restaurant bi vraiment c'est une fierté c'est une grande fierté tamit restaurant bi donc succès bi nekkone ci projet na l'autre magasin bi boutique bi succès bi bobu moñu top ba fi tay fum tolni tamit ci restaurant bi parce que restaurant bi tay fum tolni vraiment kilifa deuk bi yeb yu bari ñew nañ fi lañuy agnsé suñu bëggé ñew waxtaan ci tamit fi lañuy ñew waxtaan ci suñu bëggé def ay té débat tamit fi lañuy ñew def sen té débat ay rencontre yo xamné yu bari dal machallah donc vraiment c'est une grande réussite tamit donc fierté la té ndam la ci ñun ndam la ci bép sénégalais fi dal liñ fi def dal neexna respecté nañ ko gëm nañ ko luñ fi toggu parce que Sénégal suñu culture ci wal toggu nekkut lo xamantene lu pauvre nax diversité bi bari na ci wal manam plat yi ñuy toggu Sénégal donc té don na ay plat yo xamantene tam machallah foko tegal nit soko togge togg bi tax ñuy ne togg nit ki dina lek ba dina contane ba paré dina le remercier dina gëreum dina xamné yow am nga culture donc té tubab dafa fonku lek bu baaxa baax té surtout walu hygiène bi tamit yoy yëp dañ koy respecter ci biir ma lool motax ñomit am nañ sañ gis loolu ñew togg fi tay bay commander plat ñew togg fi di lek donc restaurant bi doona restaurant bo xamné machallah mak reyna donc am nañ ci souf ak ci kaw donc day jël plus de 300 personnes nga xamné lolu du lo xamantene lu ndaw liggéey bu am doole la laaj parfois day fess nak day dem bañu déborder ñun dañuy dem bané a lisa doyna parce que bëgg nañu fum tolni sonu nañu mais nak gëm liggéey rek motax ñuy continuer tamit waaw wax deug yalla vraiment ñu contane nañu ci investissement bi nga xamné moy restaurant bi tamit et puis ñu ngi ñaan yalla dal yalla jëmele ñu kanam affaire bi dem bu jurat yenen restaurant tay bagn taxor restaurant Sénégal tamit mu don lo xamantene ay jumeau restaurant ci restaurant bi ñu né ah ñu jumelé né ñe nekkone fa la ñoo dem ubbi même restaurant bi mu don lo xamantene ben marketing lay don bo xam ben ligne lay don bo xamné ñun ñoo xey mom lool lañu jublu ci loolu tamit c'est possible ça c'est possible waaw nak tay du question ni restaurant yu rafet ye tuba bi ñoko wara gérer wala ñoko wara ubbi parce que du question ñun tay derbu ñuul bi la rek dañu wara faible ci devant tuba bi wala yoy non ñun liñu yalla may suñu xam xam donc fi tam dañ ko wara woné tuba bi suñu amé lu rafet ñun tam dañu wara am lu rafet won len parce que sénégalais dafa bëgg lu rafet sénégalais su day solo bu rafet di togg lu neex keureum kon bok defar keureum bamou rafet
kon tay ñun tam war nañu am possibilité défar fi ci li nga xamantene lu rafet tuba bi ñoo fekk suñu tamit parce que lenn la rek gëm sa bop ak baña soxoranté di and don ben xoli ubeeku xoli rafet donc projet yi so len togué ba libélé ben projet rek mën ngeen ko gérer mën nañ ko gérer comme nu mu gëna rafété ba tuba bi suñu gissé rek dañuy ñëw. Assalamu alaikum à deux i ñi ngi leen nuyu di leen ziar man la Abdou Ndiaye nek fi ci Espagne Markina deuk Grand Dakar ñeu fi di danse dole nek fi ak njabot kek sénégalais yi ñi ngi leen nuyu ñep di leen ziar assalamu alaikum wa rahmatullah mbokk ñi sétane man ma ngi tuddu Lamine Thiaré bokku ci association des sénégalais de Lekecho Bilbao Pays Basco Espagne wa man ma ngi tuddu Astu ma ngi Espagne Bilbao fi ñuy wax Lekecho assalamu alaykum ma ngi nuyu wa Sénégal yépp di nuyu mbokk yi ak xarit yi ak am di jamm yépp man may Ibrahima Sek de président association Lekecho fi Bilbao man la Moussa Diop deuk fi ci Bilbao ñu gën ma xam ci Pays Basque Lekecho wa assalamu alaykum man la Baro Diata deuk fi Lekecho dans les Pays Basque tay Seigne Abdou suma wax gëm sa bop lo may wax ba gëm sa bop day lima lay tontu may concept la ben concept la bo xamni nit ku ko jappo man nga dem fu sori ta sa gëm na ni di nga dem fu sori nit ko ko jappo di nga djup nit ko ko jappo do dépendre ci kenn do top kenn comme niñu comme niñu ko waxe gëm sa bop nga gëm ko meuna dimbali dimbali ko meuna jappale jappale ko mais do top kenn do neexal kenn ko wara deug wax ko deug ko wara defantel lu bax defante ak mom lu bax ko gis mu nek ci lo xamni du yon nga wax ko ko parce que yaakaaro ko sa bop nga gëm man lool la gis ci gëm sa bop merci beaucoup yamar question bi ma laaj dina ci sa wara tontu bu baax parce que gëm sa bop man buma koy définir tay gëm sa bop wessul nga baye sa rew dem ci benen rew parce que comme da nga baye sa rew normalement bo duggé ci benen rew rek amna lu la taxa jog kon li la taxa jog nak gëm sa bop rek mom mo la ci mëna génné waaw ñew xamné bon wax deug yalla amna luma baye ci ginaaw amna ñu may xaar lool yeb bokay def sa bop diko xalaat rek à chaque fois bon la andi ci dëkk bi aussi doko mësa wacc buma doon définir ci ay terme yu ndaw gëm sa bop man na sukkandé ko ci loolu dal c'est pas évident nga gis ay africain surtout ma ñuy sénégalais say mbokk investir lu melni fi nga ñew tay ji gis len da lay motiver wa nit mom wax deug yalla da nga wara gëm sa bop rawati na nga tukki bo tukke da nga wara gëm sa bop xam ki nga doon wa lepp lu tubab di def nga war ko meuna def lepp lu tubab di man nga fexé war ko man waaw yamar gëm sa bop mom ci liñ ko meuna insister day xawa bari tuti mais niñ ko meuna teunké rek moy nit ku nek so gëmé sa bop rek di nga meuna am parce que bo juddo rek war nga xamni amna lu lo war su lo am lila war soko tege sa kanam rek di nga yam ci def lila war parce que bari nañu wi daanu ci kambu ñak def lu len war mo len koy duggal te yoy yeb day indi ci temu ñak gëm sa bop itamit dana réaliser dana la may nga mëna réaliser li sa xalaat li sa gënt nga mën ko réaliser parce que bo gëmul sa bop li nga yaakar li ngay do réaliser say gënt parce que da nga yaakar ni rek warul mëna nek te pourtant war na mëna nek parce que lepp lo tek ci aduna yi rek ni li la bëgg def so gëmé sa bop won nga ko mëna réaliser ci façon bu manti don nak grand yamar gëm sa bop lim la ci wax moy fi mom il faut nga gëm sa bop sinon so gëmul sa bop do mëna dam fenn balé gëm sa bop manam yaakar sa bop sa digënté
ak sa morom yi ak sa digënté ak sa gënë Sénégal ñëw immigré comme immigration fi waaw donc gëm sa bop en général man luma ko mëna wax moy manam il faut dépendre de soi-même jarul xaar na ni tubaab mi mo la défar def yépp parce que mom dafa défar ba paré donc yow mën nga def comme mom tam waaw loolu problème éducation la ndax doom adama ñaar ñoko yoré éducation ak formation té ñun dañu jigé té ñu nekk ci bénn réew bo xamni li ëpp solo ci doom adama dañu ko sagané muy xalé xalé dang koy éduquer former ko accompagner ko moy lañ mom lañ wax orientation mais bu féké ni ñun sénégalais yi bu ñuy jigé Sénégal ñu ci bari janguñu da ngay gis fi ko xamni boko né boko bind la a mënu ko lire bon ki nga xamni nak nek na réewam ba mat ba bëgg dara jëm yëkëti ko mu gëm bopam bëgg dara mais bëgg dara tamit da ngay xam nuñ koy défé le sénégalais nanguna liggéey amna jëm bëgg na dara mais est ce formé nañ ko pour mu xam na fan la war tek tankam pour def lolu retard bu reuy amna ci li nga xamné bon conscience la c'est la prise de conscience mo manque ci ñun sénégalais surtout émigrés tam émigrés mom en personne c'est comme ça wa fi dal limay wax émigrés moy que fi buñ fi ñëwé dañoo wara jangi liñu wara mëna ñëk def moy dañoo wara jangi ba paré def seeni formation voilà ba am seeni diplôme ñu doga liggéey lool dal moy li nga xamné mo gën dal parce que dess na touti fi ku fi amul diplôme do liggéey motax c'est très important pour am fi diplôme lool la malen di ñaax rek fi émigré yi di len wax né pour am diplôme dal dafa nek lo xamné lu am solo la wa ñu baña top bëgg xaaliss bu bari bi dal dem jangi def seeni formation am seeni diplôme doga liggéey waaw fi bo fi ñëwé il faut nga jangal lak bi pour nga mën ci génn sinon so jangul lak bi do ci mëna génn mais jaay bi tamit mënta ñak est ce xam nga lan motax mënta ñak ndax da ngay ñëw do am ci lo japp il faut nga jaay pour nga am ci lo japp grand yamar parce que nit ki bo déplacer ñëw ci ben réew li ngay ñëk def il faut nga fexé no intégrer réew mi intégration mom moy lan da ngay jéma fexé sama xalaat bu gatt nga déma jang au moins xam laq bi man communiquer ak nit ñi parce que dekk bo fa démé bo mané communiquer ak nit ñi rek déjà sa intégration dina yom tek ci nak pour nga téggu ci yoon fokk nga jéma dem jangi au moins ba am ay titulo yo xamantene di nga mëna intégrer ci société bi au moins pour am ben liggéey bu ndaw waaw formation fi la gëna yombé parce que fi mom avant nga am keuyit sax mënañ la may ay opportunité yu bari bari nga mëna jang nga mëna former yow et ñu duggal la ci ay école yu nga xamni ci ay école yu mu ci ayib lay doon te façon jang bu ci nek dañ la ko jangal ci façon bu nga xamni ci sa boko bëgge réaliser dina yomb ci yow façon bu mënti doon bu fekke commerçant nga dañ la ñu ngi koy tudde dañ la guider ci yoon bobu dañ la ci former su fekke tamit producto industriel la moy ñi nga xamni ñi liggéey ci usine yi ak ñom seen da lay la former ci bo démé ci usine ni li la bëgg li la man ñu man la jël tek la ci poste yi nga xamni ci loolu nga man té ding ko mëna réaliser en plus tamit xama ñu ni dañ ñu yok fit parce que ay jeune la ñëw fi mais bañu gisé ñom ñu investir deugël seen bop def lu melni ñun dañu gëna mëna am fi tok deugël suñ bop xamna tamit rien n'est possible lepp mëna ñëw bon côté bobu amna fo xamantene aussi amna retard parce que bo xolé sénégalais ñu bari nak majeure partie ci sénégalais dafa am lu nek sen bop parce que immigration bo fi ñëwé da ngay jëk xalaat ni man dama ñëw pour liggéey ci bo défé loolu sa xel aussi lepp lo am rek bo démé sénégal di nga mëna investir def sa bop ni man ñëwuma pour dëkk dama ñëw pour am lu ma am ci dëkk bi déllu waat investir am luma terelé njabot bi am luma togué parce que retraite day ñew da ngay dem di liggéey do yek temps bi légui dafa gaaw bo démé nak yalla wërsegal la dara nga am loy am xalaato ni mon warna mëna investir en un moment donné da ngay dem sax ba yow do sentir temps bi la nga warono investir temps bi dalay raw quoi parce que nit ki bu féké ni formé wul la préparé la accompagnement bobu mal dañ wax légui am
bon pour nga dem da ngay faxasalu ni rek di doxan ñun ñep ay sénégalais lañ dañuy waxante deug mais tay amna ci ñi nga xamni formé nañ leen orienté leen accompagner leen gis nañ seen yoon bi gis nañ fiñu tollu mais tay la majeure partie des sénégalais gis nañu problème bi ñu am moy problème éducation mais jom ci ak fulla je bëgg dara mom mi ngi fi waye nak loolu rek deuyul dafa am niñ koy défé té loolu mom mo ñu manki ben nit day daw fukku di lek parce que sama loolu ben nit di liggéey fukku di lek même bu féké yow da ngay pel di def ci bol sax su féké da ngay pel di def ci bol fukki nit di lek sax sen réaction du loolu luy bari waxuma la nak ngay liggéey rek di ci ñak di daan sa doole mais xam nga sénégalais liñ wara gëm moy que ni même nga nek sénégal itam warul tax nga dépendre wu ci immigré bi nga xamni dafa dem génn pays et mu manké ko njabot manké ko lepp lu mën am ci aduna itamit ëppalé wu lako wa ñun sénégalais bo gisé li tax mënuñu avancer moy que daño soxoranté suñu biir dal daño jappalanté wutal suñu biir lool la motax parce que ay ki yu bari fi sénégalais ñoko yoron mais fim nek ni lepp yakuna ndax té daño soxoranté aussi di nga gis nit sénégalais bu ubi restaurant fe do bëgga dem jënd fofu diko añané dal ay yoyu dem jëndi fenen wala lenen lool motax mënu ñoo avancer dal suma sañon ñun sénégalais ñu jappalanté bëggante yénenté jamm voilà parce que union fait la force lutax loolu ñu am ko fi moy bi ñu ñëw fi dañoo dem dugg ci intégration biñu ñëw fi tuba bi dañu intégrer intégration bobu lañu manké won sénégal dañ ñuko jox dañ ñu formé wat man tay julit la sénégalais la mais tuba mama jangal l'éducation de mes enfants tay sama dom limay def ci mom limay dacc ci mom ci gëna ray sama bop bima ñëw fi bimay def sama intégration la gëna xamni nit dafa jiddu pour jang té pourtant alcorane bindu nako mais pourquoi bimay joggé sénégal indalawuma mentalité bobu sama dom bo jurna ko ni mais legui ni bima ñew ci tuba bi def intégration ci ñom bima ci génné day jurli une fois après ñu andando parce que liñ soxla won pour don xawa nité touti biñu ñew fi defal nañ ko formé wat nañ ñu wax ñu xam nañ lañuy andé xam nañ lañuy jito ak ki top ci ginaaw niko Souleymane fay waxé jitul may jito amul solo jitul boko mëné mais bo juumé nga taxaw deglu ñu wax la parce que normalement immigration da ngay dem pour outil xam xam bi premièrement manam li nga xamné amoko sa deuk ou bien amo possibilité pour accéder à ça da ngay dem outil fenen outil bobu moy manam bu dé liguey nga ñew bueno fi mom pour liguey normalement deuk tubab la dañuy laaj expérience bu ndaw donc expérience bobu boko amul donc liguey bu nek ngay def donc normalement nit ki war nga xam bu fi nek tubab lu mu munte def bu dé jangana yow muy sénégal nga nekone fofu di jang ak les difficultés nga xamné peut-être yu nek en afrique nga ñew fi nga bay sa loxo baña def formation baña jang bon ou bien baña liguey topator li nga wara def donc lolu vraiment man dé lu mako gis dal ñi war nañ ci bay xel bu baaxa baax parce que expérience la rek donc nit la rek donc fu ñuy outé moy manam ci jëfine bi waaw sénégalais yi nga xamantene aussi dañuy ñew fi investir lu melni ci ay boutique wax deug yalla damay ne avantage la dans la mesure où ñi nga xamantene seeni moromu sénégalais lañ aussi ñu jappalé len parce que bo xolé nationalité fi nek yépp non lañuy liggé kenn bu amé fi ben bien manam lu melni boutique lepp lo bëgg jënd man nga déplacer dem fofu pour participer ci développement day permettre ñi nga xamantene aussi ñu ngi ci ginaaw wara ñëw buñ ñëwé seen intégration day yom parce que dëkk yi Europe légui liggéey jafé na fi bu nekké sénégalais da nga nek fi investir ci dara dalay mëna permettre kenn ku jégg ku la jégué bu ñëwé facilement aussi dang koy mëna intégrer pour mu mëna liggéey lolu côté bobu aussi bon avantage bu mag la quoi bon ñun buñ fi nekké dal dañ doon liggéey moy non liggéey tubab da nga manam da ngay liggéey jox tubab fendi mo mu fay la donc ñu dem be ci biir xalaat na ni vraiment ay nit lañu comme ñom waaw donc nit bu nekké nit donc dans ce sens là mën nañu xalaataat bu baax xol ndax ñom luñuy def ni mënuñu ko def légui ci prise conscience bobu lañu tok ñu né il faut que ñu jëma def lenen bon premièrement ñu boutique bon affaire yi dox
mais dox bi tam ñëfé la motax mu dox ñi ñi fekk ñu ci xarit yi ak mbokk yi tam ñoo fekk ñu ci donc lu tubab mëna def manam nit ki tam mën nga ko def parce que boy dem liggéey ci tubab fendi ma mu fay la alors que liggéey bu muy def nonu lu mu créer nonu yow en tant que personne en tant que nit donc mën nga def comme mom ci boba nak nga mëna dimbalé sa bop ak mëna dimbalé mbokk yi tam may encourager sénégalais yi nga xamné dañu gëm séni bop parce que ñu ngi ubbi séni restaurant ak séni négoce wa di len encourager bu baax dal di len wax né nit bo démé tukki da nga wara gëm sa bop fofu dal ak sénégalais yi dëkk ak ñom war léna mëna jappalé parce que man dama gis ni rek nit ki su féké taxawal na ben poto tuddé ko rek lu jëm ci Sénégal ni boutique Sénégal wala léw Sénégal lépp luy adressé wo Sénégal rek yow bo dé sénégalais dang ci war am part des responsabilités ni li bu démé sama jom la sama honneur la pour mu dem waaw lépp lu nit taxawal ni li pour Sénégal tuddé ko lu jëm ci Sénégal nga investir muy investissement muy nga ubbi ben restaurant muy bar muy lépp lu manti don et ñu xol ni avantage la pour nga mëna japp ci et lepp lo man nga japp ko ci bo dé jënd ben action bu ndaw sax nga ni man sama mbokk yi la dem jëndé jiko fa koku lu am importance la ci jappalé sa mbokk parce que lepp lu man am ci aduna rek mbokk mom kenn mënu ko fay parce que mbokk bu ñaan mbokk moy sa su nek sa bo amé problème say mbokay taxaw sa bo xifé say mbokay taxaw sa bo fi nit wañé ko tuwa bi luñu wax lulul ana sénégalais ñun sénégalais dañu wara am luñuy bañ parce que tuba bi buñ ñëwé sénégal dañ ñuy liggéey lo melni ay jam ñu ñëwaat fi aussi ci europe bi ñu ñuy liggéey lo melni ay jam lolu lepp dañ ko wara bañ lolu défé wara jeex wa té li tax mu wara jeex moy ko dañu wara jappo don ben parce que union fait la force su ko defé lolou lepp jeex fi wa parce que touba bi gënuñu ñu té gënuñu ño intelligent way gëm sa bop rek lolou la wax mbokki c'était votre émission cadeau immigré sur votre télévision à 2i tv immigrant metin